laaj mi la parce que rabbi legui mi ngi commencé jogé sax ci mbéd mi di dugg ci bureau yi di dugg ci administration mu melni ñu ngi insinuer les nominations PCA yi ñu di doof Kilifeu ko beu ban jangat ngay position bi rappé am mu nek position bu bess wa xam nga man loolu wax na ko xam nga gis nga jamono yana mar bo laajé Simon tay li point bi ma d'accord lu won ak ñom moy dañuy ñëw xex après jox kenen mu ñu gouverner manako pour man lolu amul sens quoi parce que par exemple bo ñëwé ñu nek ci ben célèbre yone xam nga quatre yone xam nga nit ñi nek ay nit nek sa ginnaw nga ne yow yaay wax pour ñom té bo waxé dinañ la dégg légui nga ne len de toute façon yone bi ni bu len ci jaar par exemple yone bi moy Macky Sall bu len ci jaar mais yeen ngeen ne amulen privilège wax len légui ban ci ñetti yoon yi dess ban ngeen di jaar man ma gis ne lolu man lan lolu pour man c'est une contradiction am bo ne ma tay ji bul jaar yoon bi damay xaar yow nga fekke am nga xam xam na yoon bi baxul donc won nga am xam xam na yoon be bax na est-ce que comprendre le mot xam nga donc pour man do ñew sang fas ba mu set après wo kenen pour mu ñew yek ci xam nga pour wo politicien pour ñu ñew yek donc liguey bobu lañ doon def xex ba paré après jox ko gaay pour man système bi dama gëm le système dañ ko wara infiltrer yagna ko wax système bi dañ ko wara infiltrer ñun dañ wara nek ci sphère yépp ci dëkk bi li doxal dëkk bi bu fekké mën nañ ñew di liggéey ci ay télévision nek ay imam gis na boy bobu nek imam fi Amérique boy ntul homme zo xoma naka lu tuddu voilà donc wara fay démé ba mëna def lolu wara ñu mëna rejoindre instance publique di def ci liguey nak buñ amé capacité bi dafa am importance compétence bi dafa am importance bo amé compétence nek PCA nekal PCA légui nak li prouver na am nga compétence bi moy résultat yi ngay def mais man musuma contre na gaay dañ wara rejoindre sphère administrative bi nek ay député wala nek ay ministre wala nek leneen lo xamné ci instance de division yi la comprendre parce que politique mon politique la rek politicien la ak tour bo munti am man dama gëm politicien té ñom liñu bëgg moy jël pouvoir bi buñu jëlé pouvoir bi liñu bëgg moy dess ci pouvoir bi lolu rôle politicien kenn mënu ko dindi ba adina lu tukki donc yow bu féké da nga nek ci biti xam nga nan gaay def leen ni li joxoñ def leen té nekko ci biir système bobu mëno ko changer parce que ñom ñokoy doxal da nga nek ci biti di wax rek bo waxé ba ñoñu jëgé fi après ñeneen ñëwaat après défaat même chose nga taxawaat ci biti di wax mais est-ce que do dugg li bañes doon wax boy jangal sey da ngay dugg ak mom ci ndox mi do taxaw ci tfs gi nan ko yëkëti sa loxo droite yëkëti sa loxo gauche yëkëti sa tank yëkëti néna da ngay dugg ci ndox mi fey ak mom bu mëne fey nak après na mëna feyel bokk donc rappeur yi dañu wara mëna am jang mo xamne dañu mëna yobbu ci yenn sphère xam nga yag na len wax ne mëno nek rappeur yegg ci yenn niveau yi te amo ben bagage intellectuel mënul nek chaque fois da nga am blocage soit da nga am blocage ci sa communication soit da nga am blocage ci sa bind say texte wala da nga am blocage pour mëna évoluer en tant que personne donc jang ak gëstu xam xam boy wax ak ay mbolo wala di nek porteur de voix il faut nga am tout ci lo xamne ëppalé nga ko ñi nga xamne ñom ngay porter sen voix xam nga parce que mëno nek ñom ñu ëpp la xam xam ëpp la lepp nga mëna nek sen porte de voix donc ñu dugg ci ay sphère yoy yu démé non diko gérer surtout lo xamné ci culture bi la ay ño xamné yag nañ ci culture di gérer culture je crois que y a rien de plus normal xam nga y a rien de plus normal mais nañ ko jaarale yoon nak na nek affaire yo xamné compétence mom mo lay tek fofu bu sar ti jéfé ñu évaluer xol ndax compétence bo compétent ñu changer tek fa keneen ko xamné mo gëna compétent ak pour bo mënti am ak fo mënti jëgé ak loy mëni représenter